أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen sunu mbokk yi teddi waa Arparba man la Serigne Moustapha Ndiaye tabarakallahu di indi sunu téere ba tëdd boobu ñu tuddee ko laq jëriñu muy Laxdari téere bi nag nee na tey mi ngi jàngale wa fadailuha ngëneel di julli ngëneel ya ca ne moom la bëgg a jàngale raful yadayni yëkkati sa ñaari loxo indal ihrami fas kabbaru armal bi ngay def kabbaru armal yëkkati nga yëkkati sa ñaari loxo kooku la lay wax na la ngëneel la fa tabarakallah appaatu xaabila ba mu toll al usnayni ñaari nopp yi nga yëkkati ko ba mu tolloog sa ñaari nopp wala nga yëkkati ko ba mu tolloog say mbagg baax na mu ne wa qawlul maamum waxi maamum wal fas ak kenn kuy julli maamum ak kenn kuy julli moo wax rabbana wa lakal hamdu mu ne kooku tamit ngëneel la fa tabarakallahu kooku safat yi jàngale na ci lu yaatu suñ ko doon tas dañ naan mi ngi jóge ci Seydi Aboubacar ndax musta tarde ci julli gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba benn bés mu mel ni dafa tarde génn dégg jàkk ji julli mu départ di jëm bi mu agsee fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi rukkoo muy ñaan yàlla fekk ci julli ga yonent bi daal taxaw Aboubacar na allahu akbar daal di kabbar jàpp bëti omum yonent bi siggi daal di wax sami allahu liman hamidahu Aboubacar wax rabbana wa lakal hamd ñu ne kon nag sami allahu liman hamidahu ñu ne sunna la rabbana wa lakal hamdu ñu ne ngëneel la ñu ne kon nag léegi ki nga xam ne mooy imam daf ko war a wax kii jottali ki muy wax rabbana wa lakal hamdu wa taaminu ak amin baad al fatihati ci gannaaw fatiha gannaaw bu imam jàngee ba jàng fatiha su ne wala daalina nga wax amin waaye nag nga wax ko nag lil fas wal maamum maanaam yow kenn kuy julli ak maamum bi nga xam ne macha allah moo topp ci gannaaw imam mu wax ko nag sirran nag la wax nga wax ko ci yàllu loo xam ne kenn du ko dégg ci yow rek la yem moo tax mu ne wala yaqulaha du ko wax al imam ila fi qiraati sirri du dul ci jàng yàllu comme jullitu suba takusaan fa la imam di waxee amin mu ne wa tasbihu ak sabbal fi ruku ci ruku nga wax subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi nga wax ko ñetti yoon ci jamono ba ngay ruku mu ne wa duwaa ak ñaan fi sujudi ci sujud ba nga ñaan ci jamono ba ngay sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi wala nga wax subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir lii nee na nga def ko nag ci jamono bi ngay sujjóot nga ñaan parce que yàlla waxoon na wasjud waqtarib sujjóotal nga jege suuf loo ma ñaan ma nangu wa tatwilu qiraati ak guddal jàng ya fi suuf ci julli suba wa suxlu ak julli takkusaan tusubaar pardon mu ne nga guddal say jàng ci julli suba wala nga def ko ci julli tusubaar boo jëlee yenn saar yi yu guddi yi fa ni lay hamdu boo jëlee yenn ayat yi tamit fa ni lay hamdu ku ko defee loolu baax na nga def ko tabarakallahu mu ne taliha wa taxsiruha nga gàttal ko fil asri ci takkusaan wal maghribi ak timis bu dee julli takkusaan julli timis nga gàttal saar ya kon fële isa samaa'un fatarat wala isa samaa'un saqat wala samaa'i wa tariq wala nga jàng ayatul kursi wala nga jàng lu mu mën di toon saar yi guddi yooyu moom lañ gën a bëgg ci tusubaar ak suba takkusaan nag nga jàng lu mel ni wal asri ak qul huwallahu ahad nga def ko ci julli takkusaan ak julli timis wa tawaasutuha saar yu digg doomu fil israhi ci gee maanaam bu dee gee rek nga jàng wa duha wala alam nasra wala yegg tegu mu ne wa takunu dana nekk suratul ula saar bu njëkk ba gën a gudd xabla saaniyati lu njëkk saaru ñaareel ba saar bi ngay njëkk a jàng nga jàng ko mu gën a gudd saaru ñaareel bi kooku ngëneel la wa at wala gën jaa néew min xaa ci moom wala hayatu ak mela al ma'lumatu bu ñu xam fii ruko ak ci ruko nga sab rabb say baaraam teg ko ci say bëti om sëgg boo xam ne tey ku la sotti woon ndox day jaar sa ginnaaw wàcc lu lañ bëgg ci jamono bi ngay ruko wa sujud ak sujud wal julus ak toogaay ba sujud ba ngay sujud tamit nga defe ko rëpp sa jë ak sa bakkan sa ñaari loxo yu yëpp nga def ko tabarakallahu mu ne
wa baada suurati ak gannaaw saar fi sa waaw wal xunóotu ak xunóot sirran nga jàng tamit luñ tuddee xunóot kooku tamit nee na mi ngëneel la qabla rukoo li njëkk ngay rukoo xunóot nag mooy da nga naan allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kulluhu naskuruka man yakfuruk allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nakhfidu narju rahmataka wa naqafu asabaka aljidda inna asabaka bilkafirina mulhaqun kooku mooy xunóot yaa ngi koy def ci jullik suba ci ñaar rakaa ya rakaa bu mujj ba gannaaw ba nga jàngee fatiha ak saar te nga def xunóot boobu nag moom na naan la ngëneel la moo tax kon mu ne waye juusu dana dagan baada rukuu gannaaw rukoo wa duwaa ak ñaan baada tasawudi saani ak taaya ñaareel ba nee na nag gannaaw taaya ñaareel ba nga ñaan ca moo tax mu ne taaya bu mujj bi moo gën a gudd taaya bu njëkk ba foofu nga ne attahiyaatu lillah azzakiyaatu lillah at-tayyibaatu salawaatu lillah assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullah wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina kooku mooy taaya bu njëkk bi taaya bu mujj bi nag mooy gën a gudd taaya bi nga xam ne mooy taaya bu njëkk bi mu ne wata yaamin ak nday joorlu bis salaami ci sëlmal maanaam booy sëlmal nga toogee sa côté nday joor mu ne kooku ngëneel la wa taxliiku sababati ak yëngal sa baaraam ngàññukaay mooy baaraam boobu nga di ko yëngal fii tasaxudi ca taaya ba nga di ko def nee na kooku tamit sunna la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu